ma ne ko négam dina tabax këram du tabax kër vraiment fuuta saa waaye am naa fi saako xaar li ma jaay tey ak li ma jaay démb de booleeguma ko lii ay 2000 la yàlla dina ñëw mbaamu yónnee laay laa xëy la laa Gambia ne mbaam nga ne xaas dafa tegaloo xoolal Gambie xoolal xaas bi dafa tegaloo xoolal xaas bi dafa tegaloo gis ngeen li ma jaay Gambie ku ne neexul rek dangaa ñëwut barke Allah ji fallu Mbàkke neex na démb li ma compté xam nga ñaata la 600000 tey xoolal xaalis bi ma ne ko yàlla maa xam ne xaas bi daa tegaloo xoolal xaas bi daa tegaloo xoolal pare seen xaas bee jeex oh sama yaay tabaxal naa ko kër Gambia people li ma jaay tey de laay def nii te am na seefaan mu ne ko Gambia people yéena man tabax ba leer na baax na wari ba dem na kañ waxi ma jam na nga jàlli faw jëlam mu ne ko Mame Ndiaye Savon bii Gambia people néegu xaalis laa am néeg tubaarikàlla masàllaa Mame Ndiaye Savon bii Gambia people ma ne ku ne Gambie neexul rek dangaa ñëwut ma ne leen lii 2000 la ak 1000 francs am na CFA nee naa leen sama diw tubaab bi sax dañ ko reconnaître am na euro ma ne dinaa tabax këram duma tabax kër loolu ay waxi dof la lii xaalis la ndax imagine lii tey 2000 nga calculé ko calculé naa sama bilan ba pare xool leen xaalis laay laa xëy la laa yàlla ma dalu de biir Gambia people yéen a mën a jot nag mu ne ko Gambia doy na tubaarikàlla masàllaa Mame Ndiaye Savon bii Gambia people ma ne ku ne Gambie neexul rek dangaa ñëwut ma ne leen lii 2000 la ak 1000 francs am na CFA nee naa leen sama diw tubaab bi sax dañ ko reconnaître am na euro ma ne dinaa tabax këram duma tabax kër loolu ay waxi dof la lii xaalis la ndax imagine lii tey 2000 nga calculé ko calculé naa sama bilan ba pare xool leen xaalis laay laa xëy la laa yàlla ma dalu de biir Gambia people yéen a mën a jot nag mu ne ko Gambia doy na